salaamaaleykum jamono ji Kouthia mu ngi si ay situation yu doy waar ginnaaw ab audio di circuler si internet bi mu fay wax ay wax yu doy waar jëmale ko si Viviane Amina Poté Zeyna Ndour ak kii di Pape Cheikh Diallo. bi ma déggee ñu am ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la dama ne non man góomu loolu. mais bi jabaram bi mu njëkk a am doomu Aïda Patra. waaw moom ma njëkk a wax na ko dafa ñëw ci bunt bi. fekk jëkkëram ak góor ñaan baat mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. kooku tamit bett ko ak góor kooku ñaan baat mu takkaat Kia bii ma lay wax nii Kia. waaw bi mujjee takk. Kia bettaat ko ak góor. te ñoom ñëpp dama wax ak ñoom Kia dafa wax ak man bay jooy dama ko caa. waaw mu ne ma li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. li ma déggoon yëpp góobu ko mais kii moom la. mais bi ma ko xamee. waaw bi ma ko xamee man. premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. dama téye sama loxo. waaw. wala saa yoo laay nuyu de ma ne ko non garaawul. léegi nag gars yi ma toog na ma pour pas nga def li man leen yàlla moo ne boo xamee ne jiw boo jiw bu ko doxoo. dama ko doxoo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko seqal. ñetti jabar yëpp wax loolu. yëpp ma ne ko ñi ma ko wax duñu ay xaritam duñu ay noonam ay jabaram lañu. di laa ko bàyyi àddina ak àllaaxira. Pape Cheikh Diallo nag réagir na réaction boo xamante ne dafa partagé benn vidéo boo xam ne moo Kouthia ak yeneen i nit ñoo fa nekk. émission bu mu doon def sa TFM sax moo di Kouthia Show diffusé wuñu ko ci lundi bi.